salaamaaleykum YouTube tey nag ñu indi leen mbir mu am njariñ mbir mu am solo ci wàllum ubbiku képp koo xam ne suñu borom dogal na nga tombee ci vidéo bi ñu ngi lay wax nga teewlu ko bu baax a baax a baax te déglu ko ba vidéo bi jeex ndax liñ ciy jàngale am na njariñ te yomb jëfandikoo gi doon na loo xam ne sax mën naa ne dafa alaa dawme ndax yomb képp koo xam ne suñu borom dogal na jamono jàttal say mbir taxaw wala it nga am ay soxla yoo xam ne dafa dem ba jaaxal la te nga bëgg mu faju ci anam bu gën a gaawee wala nit koo xam ne amaana sax dafay wuuti ji boroom kër wala muy uuti ji soxna ay mbiram dëgër ci lool wala nit ki nga xam ni ay mbiram daf cee seetlu ak ñàkk bayre lool ba mu yéem ko na jëfandikoo lii may bëgg a jàngale te di wax muy góor di jigéen di mag di ndaw di xale képp koo xam ni déglu na vidéo bi na ko teewlu bu baax a baax a baax a baax a baax te lépp lu mu doon def na ko ba mu toog mu déglu ndax lii doon na njariñ yoo xam ni yomba jëfandikoo gi bëgg na tax na bëgguma dara ci mbir mi rëcc leen te it bëgguma it mbir mi dooni mbir moo xam ne tey da nga koy jël di ko jëfandikoo naan fii la tolloon wala fii déedéet damaa bëgg boo koy jëfandikoo mu yomb ci yow yomba yi koo xam ne nga koy jëfandikoo di xëy di gis say buntu wërsëg di ubbi ko bu baax moo xam da ngay xëy di bëgg yàlla di dogal ci yow wërsëg wu yaatu di la dëkkal ba noppi doon loo xam ni dafay barkeel ba noppi day ber mooy saa su nekk day ñëw waaye day tegaloo am ñoo xam ne nag lu ñu am bu jeexul dara leneen dootul ñëw loolee bu fekkee dalaa dal teewlu lii boo ko déglu incha allahu taala loolee dana saafaraw bu fekkee nag ki nga xam ne tey jii li muy am dadul ñëw sax ba cay tegalantoo mooy ci dépense am rek lay yem wala lu muy dundee ci bés bi boobaa na jëfandikoo vidéo bi niñ ko jàngale ak niñ ko tegtal incha allahu taala loolee dana denc moom ba jeex tàkk li ci nekk njëriñ nag dafa bari dama tënk rek kon ñu àgg ci vidéo bi. nit yi yàlla yi moom àjjana taxu leen a jóg ngërëmal yàlla rek leen tax a jóg moom taluñu àjjana kon nag xéwal gaa nga foofu xéwal gaa nga foofu waaw kon te du nége du ci nége foofu. tey li ma indi nag wàllum ubbiku la wërsëg ki nga xam ne tey suñu borom dogal na mu koy jëfandikoo nii ma ko tegtale incha allahu taala dana gis ak ubbiku gu ko yéem da ngay wuut yi fi ne bi ci njëkk muy lii muy xorom polle dama ko dëbb nag ndax loolee sekkale bi ci la da ngay wut xorom polle nga dëbb ko ba mu mokk nii soo noppee nga wut parfum bi ñuy wax royal bukki parfum boo xam ni la boo demee ñi jaay parfum dañ koy am muy royal bukki moom ngay ut ak sungufu xorom polle yi jaay ci biti gi moom ngay jël nga jël machine nga wal ko mbaa nga jël gën ak kuur nga dëbb ko ba mu doon sunguf nga dem nga jëndi ji marché royal bukki téeméer rek lay jar su ko defee sunu borom bu dogalee xorom polle mën nga jënd 250 wala 300 daanaka secret bi daal 800 gën kaa seer ca nga war a yem incha allahu taala boo jëlee parfum royal bukki bi moom ngay siimee sungufu xorom polle gi bisimilah siimee nga ko mën nañoo def lu yam rek ndax xorom polle bi bariwul lool lu yam rek laa jël dégg nga bu ko defee boo jëlee royal bukki bi nga siimee ko xorom polle gi léegi nag nga jaxase ko soo ko jaxasee ba mu jaxasoo léegi lii dafa am ñaari anam ak ñaari jëfandiku bi ci njëkk muy càngatam sàngat gi nag saa bu xëy laata ngaa xëy dem fenn defal ni bisimilah bu fekkee góor la ñeent bu nekkee jigéen ñett benn ñaar ñett ñeent bu nekkee góor la bu nekkee jigéen danaan benn ñaar ñett dégg nga mu daal di jël ndoxam mu def ndox nag boo am baax na ndoxu teen baax na ndoxu géej baax na ndoxu pompe baax na ndox boo am baax na léegi nga jël sa ndox nga def boo defee sa ndox suñu borom bu ko dogalee nga defee ko nii nga daal di ñaan sa soxla yëpp yàlla dama bëgg sama mbir jamono ji mu ubbeeku bu fekkee cat moo ma gàllankoor na dañ ndax day dindi cat bu fekkee liggéey moo ma gàllankoor ba mbir mi mun ma moo xam ay kayit la wala passeport wala dangaa bëgg soxna wala nga bëgg jëkkër wala nga bëgg bayre ci biir nii bu fekkee liggéey moo ma gàllankoor ba bayre mënu ci ma cee jot wala rab sax moo ma gàllankoor ba mbir mi mënu ma cee jot yàlla maa ngi lay ñaan mu teqalikoog man yàlla ngay ñaan waaye nag dafay jaarale barke ci garab ndax yàlla nag mu bind garab bind lépp luy dund kon lépp loo jël rek mu barkeel sunu borom nga ciy ñaanee léegi nag nga daal di jël nag càngat gi nag daal di dem nga sangoo ko
léegi nag sangoo ko ngay def waaye nag balaa nga koo sangoo na nga ñaan sa mboolee mi soxla moom waaw bul bàyyi dara sa oto bi ñu téye problème yi nga am jafe-jafe yi location bi daraja yaak yàqu-yàqu yi fitna yi nga nekk jamono ji tiitaange geeg umu geeg lépp loo xam ne jaaxal na la ñaan ko ci doonte sax coowal famille ñaanal yàlla mu saral lépp loo ci ñaan te incha allahu taala yàlla dana la ko defal nga ñaan ko ci ba noppi li nga bëgg yëpp nga daali koy sangoo bu fekkee sax amaana nit nga bëgg mu jox la bopp nga ñaan ci loole ngir diw mu jox la bopp bu fekkee it say mbir xaalis rek moo la ñoon nga ne yàlla 3 millions yi ma soxla nangam ak nangam ci fiiw ak 2 jours ma jox diw wala 3 wala 1 million wala 20 millions wala 30 millions yi ma bëgg a jëndee oto bii ma gis bëgg ko lool nga ne yàlla may ma 20 millions yi wala 30 millions wala 35 millions yi ma jënd oto bii ci anam bu gaaw te yomb lool te na ma ko benn nit rek jox daal di ëf daal di dem sangoo léegi nag boo ko sangoo ba noppi deuxième phase bi nag ñu ñëw ci muy beneen mbir mi nga xam ne ci ubbeeku ak tey mooy totaliser tey bu bii décanté woon bee day ñëw nag totaliser nag décantation bi léegi nag ñu indi beneen mbir mi léegi nag beneen mbir maa ngi mooy deuxième décanté bi mooy totaliser mbir yëpp léegi nag su ko defee da ngay jël nag sa ànd boo xam ne am na xal rek wala sa fourneau nga daal di tibb ci sunguf si nga xam ni mélangeoon nga ko nga def bismillah daal di def boo defee boo noppee nga suur sa loxo ci kanam wëlbati say loxo suuraat ko ci ginnaaw sëggalaat suuraat sa loxo ci kanam fekk sangoo nga saafara si bay wowul suuraat ci kanam wëlbatiwaat suuraat ci ginnaaw suuraat ci kanam wëlbatiwaat suuraat ci ginnaaw ba muy ñetti yoon su ko defee incha allahu taala moo xam tëju goo xam ne dafa féete ginnaaw wala tëju goo xam ne daf laa féete kanam moo xam say mbir mooy xëy di yàqu ba yéem la moo xam say mbir dafay am ay gàllankoor yoo xam ne dafay dem ba jaaxal la lool incha allahu taala boo ko jëfandikoo nii ma ko waxee da nga gis ubbeeku gu bér loolu gu la yéem ci wàllum fatku muy wàllum wërsëg su nekkee wàllum mahaba nga bëgg di nga ci gis lu la yéem loolu dégg nga kii muy lu bari njariñ lool ci wàllum ubbiku dégg nga tey loolee lañ leen indil mu doon mbir mu yomb ba jëfandikoo te di ñaan yàlla képp ku ko jëfandikoo yàlla na ci gis barke gu ko yéem gëjoon nañ def vidéo ci seen bii nag waaye du woon dara xawoon a xat ak it li ma doon wax saa su nekk léeg-léeg ma jekk saa yomba jot lool wala yomba gis lool kon loolee da ngeen ci sant yàlla bu baax waaye damay jekk saa mbiri xat wala mbiri téye ma lool waaye bu leen fàtte ni seeni yitte rek laa nekk li may wax rek suba ngoon lay lan war na xaren seeni bëgg-bëgg képp moo fi ba beneen bi ci topp nag may sàkku ci yéen it kenn ku nekk bu ko mënee mu defal ma 129 yàlla tiif defal ma lixlaas 11 fois ñu ñaanalal ma sama waajur bu jigéen dafa génn àdduna ci jeudi bi passé loolu sax moo gën a tax ma ne xaaral ma génn def vidéo sàkku ci mboole mi jullit ak ndax man yéen képp laa am ndax maa ngi fàttaleeku ba may door a départ ci mbir mi ndeysaan guddi gi bu déggaat may ngunum di wax ma ama guddi gi looy ngunum rek duma xam looy wax ak kan ngay waxal ci guddi gi ndeysaan boobu nag waxuma ko woon YouTube bi laa nekkoon waaw demoon nañ ba bari sax ba affaire bi demoon ba vidéo yi bari trop sax si internet bi waaw après ma moo dem ba gis ko sax si nit ñi waaye bu mu déggee sama baat la xam ne man ndeysaan waaye musuma sax taxaw ne ko vidéo yi laay def waaw ak suñu borom it loolu la ko def parce que njëlbeen yéene gi doon woon nit ñi xam ma yéene gi dafa doonoon jàngale rek waaye ay nit doon jël seen numéro di ko dugal ci internet bi di wax ni ñoom ñenn ñi naan samay nijaay la ñu ñenn ñi naan man la ñu ñenn ñi naan man ak ñoomay liggéey di ci def ay dóor yu doy waar ba benn waay fexe xaw ma nu mu def ba contacté ma ci Facebook la ne ma Facebook laa jëlee sa numéro te man li ma yéem mooy dama partagé vidéo bi si Facebook xam naa daf ko gis sama kii mu ne xaaral ma tànn waaw foofu moom man comprendre ma ba tey waajooju na mu def kooku nag moo indi ma dem ba nit ñi xam ma ci lu baree bari waaye yàlla la yëpp yàlla la ndax moo koy jaarale ci nit moom yàlla loolu la dogaloon kon nag
sama waaju bu jigéen ndeysaan bu ma jëlaan nag potam yi wala tey ma jël pot bi bu ma jëlaan potam yi day kaas rek naan ma sama pot yi nga jël ko di ko sa yooyu noonu si vidéo ndeysaan loolu la yàlla namoon ci moom moo doon koo xam ne mën naa ne sama dund gi lu ma fàttaleeku ci moom ree waaw sama yaay moom dafa safoon xorom sama yaay dafa safoon xorom torop waaw lu ma fàttaleeku ci moom ree man loolu rek ma yéem waaw loolu rek ma yéem ndax dafa doon nit koo xam ni boo demee bay triste rek boo fàttaleeku ba sàngam lu mu lay wax rek ndeysaan ba ñu mujjee gisee si tabaski bi rek na ngi nekk di waxtaan ba 1h du matin ndeysaan waxtaan wu neex ndeysaan diire kafakare ndeysaan waaye fekk boobu suñu borom dogal na li gën ci moom ba noppi waaw lépp nag dañ cee sant yàlla bu baax ndaxte li am solo mooy lu mën a xew rek nga sant yàlla bu baax ndax yàlla moo dogaloon ndeysaan mu doon sama waajur ma am chance mu baax lool doon sama xarit lool doon it sama xol bu nekkoon dafa am loo xam ne mën na caa nekk mën naa ne moo nekkoon képp sama xol waaw kon nag bu ko yàlla jëlee damay sant yàlla ci bu baax a baax delluwaat ci yàlla waaw ndax yàlla lépp rek nañ ko sante waaw nañ ko sante kon nag di sàkku yéen ñëpp bu leen ma fàttee ñaanal sama waajur ndax loolu rek laa soxla te loolu maa ngi leen koy ñaan te di leen ko delluwaat di leen ko ñaan di delluwaati di leen ko ñaan ngeen dimbali ma ngir yàlla ak yenent bi ak sunu diggante jàpp naa ni kóllëre dox na fi même sama xel bu gàtt rek laa ko jàpp di leen ñaan ngeen ñaanal ma sama waajur bu jigéen ku ko mën mu def palma 129 latif ak 11 lixlaas ñaanal ko yàlla suuf sedd ci kawam yàlla yërëm ko jéggal ko jërëjëf mu ca mos